salaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaano namoon naa leen nag Elimane jëwriñ ji Ousmane Sonko le 27 décembre bii dina jàkkaarloog député yi assemblée nationale bi ngir def déclaration de politique générale am juróom-ñeenti weer ginnaaw bi ñu ko falee kon loola dana am ci assemblée nationale ca député yooya danañ wax loi bi nga xam ne moom la ñu war a wote budget 2025 ngir liggéey danañ ko wote kon waaye Abdoul Mbaye nee na li mu gis ne moom la état bi yittewoo ci budget dafa mel ne fas yéene wu ñoo wàññi seen train de vie maanaam ni ñuy dundee ak yi ñuy soxla ak échange yeeg yooyu. waaw Abdoul Mbaye moom nee na d'accord ci loolu assemblée nationale googu Aïssata Tall Sall moo bindoonu bataaxal conseil constitutionnel di leen yëgal ne dafa bëggoon ñu xoolaat niñ taxawalee bureau assemblée nationale bi d'accord ci conseil constitutionnel daal di koy tontu daal ne ko loolu ñun amuñu ci pexe El Malick mel ne ku koy mbëllee Sénégal réewum dictature la ban police lañ war a déglu lii ay kadduy Barthélemy Dias la yu mu wax ci page Facebook am ndax dafa gis nee na ab communiqué bu police ni terewuñu Bart mu dem ca biir police ba mu dem ca biir mairie ba Bart daal ne kon day def point de presse ni gën a démb ca mairie Dakar ba mu demee nag tere nañ koo dugg ba mu am fay jàppante mu daw dugg ca Auchan ba ay ba mu génnee dañ damaa bëggoon a wan ñëpp rek ba ñu gis ne weddi goo xam ne nit du ko gis di am lu mu nattable te bu résister jotee daanu résister waaw. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy soñu gouvernement bi te leen di wax ne 2025 bi ñu dëgmal nañu jublu ci logements sociaux yi ngir sénégalais yi mën a am ay kër yu yomb yu mucc ayib yu ñu mën a dëkk loolu nañ ko def yitte loolu de baax na président nees ko mën a waxatee waa F24 ñoo ni état bi nañu teel a jug ak député yi ngir ñu teel a dindi loi d'amnistie bi ñi defoon njombe ñu mën leen a atte waaw statut la jor booba ca Thiès indi coow lu bari ndakate 44 millions lañ ci def waaw mairie Thiès ñoo ñee indi ay leeral ca la ca xew douane jàpp na 3 kilo cocaïne bu weex tàll bi